di ñaawlu lu fi Moussa Sow di mandataire u liste ànd taxawu Dakar joto wax fii te muy dëgg wax boobu tamit kii di Moussa Taye di conseiller politique maire de Dakar tamit jot ko fi wax mooy dañuy ñaawlu doxalinu état bi nag tey ñoom tànk yu ñuy dox mooy tànki jalgati yoon mooy jalgati code électoral nee na su ñuy dem élection 15 jours avant élection yooyu képp kuy candidat nor nga am lu ñuy woy fichier électoral mooy ñëpp ñu nor a voté noonu nañ leen xam fichier wu Dakar nag fichier électoral bi ci enveloppe bi fichier bi mi ngi ci enveloppe bi mooy 1098 électeurs ñoo fi nekk daanaka ci gàttal Dakar 19 communes moo fi am parce que ville de Dakar conseillers ñu nga xam ne ni ñoom ñoo nekk fii di siéger ci conseil municipal de ville de Dakar ñoom ñëpp ñu ngi bàyyeeku ci 19 conseils ci conseils municipaux yi donc ci liste boobu bu ñu am mooy 1098 électeurs yooyu am na ñu ngeen xam ne ni génn nañu àdduna ñu génn àdduna nag dañu bëgg a yëgal état que ci enveloppe bi ci 19 communes yi képp ku nga xam ne ni conseiller municipal nga woon yàlla dogal nekkatoo fi yor nañ sa tur suñ jëlee lu mel ni Médina ku mel ni suñu Pape Doudou Ndiaye Rose bokkutul ci conseil municipal bi mëtul sax weer suñ jëlee benn commune bu mel ni Ngor ku fi mujjee génn àdduna ci conseil yi mi ngi tudd Mbaye Guèye bugguma wax nag ñaata nit ñoo génn àdduna mais xam nañ leen kon ñun bu kenn dem wuti carte d'identité ci ñu ngeen xam ne ni ay conseillers la ñu woon génn àdduna ñu ne dañuy ñëw voter ci seen tur duñ ko nangu bu ci tegu tamit ci 1098 conseillers yooyu am na liggéey bu ñu def ci communes yi yëpp mooy képp kuy conseiller yàlla dogal ren yaa ngi dem màkk wala nekkoo fii Sénégal moo xam ay conseillers yu tukki dem bitim réew ñëwutuñu moo xam ay conseillers yu dem màkk ci enveloppe bii képp ku nga xam ne ni conseiller municipal nga te dem nga màkk ren yaa ngi ci biir enveloppe bi su ñu jëlee commune bu mel ni Mermoz Sacré-Cœur ñeenti conseillers ñoo dem màkk bugguma lim seen tur wante ñeent lañu su ñu jëlee commune bu mel ni commune Médina Bamba Fall jox na ma ndigal ne ma naa joxe nombre bi ñu ngi toll ci juróom benn conseiller ñu dem màkk ren ci Médina suñ leen xaymaa ñun ren ci 19 communes yi bugguma joxe le nombre wante dépassé nañu 100 bu kenn dem wuti carte d'identité seen tur ne dañuy voter seen place duñ ko nangu tamit lu tax ñuy ñaawlu lu ñuy wax nii parce que ci référendum am na ñoom lu ñu def mu neex ci ñoom ñu ne dañ koy biisaat bi yoon nag dañuy nax seen bopp parce que bi yoon lu ñu bañul ci élection bi duñ ko ci bañ parce que nag pesu kanam borom a koy fajal boppam parce que mënuñu nangu lu ngeen xam ne ni moom la yoon santaane moo nekk fii ci lu ñuy woowee code électoral bii mooy version wu avril 2014 mu leer ñoom ñu ne loolu duñ ci ànd ñoom fichier boobu du dimbali leen ñu ngeen jox ñu fichier bi déet fichier bi da ngeen ñu ko nar a jox parce que moom la yoon santaane moo tax ñu bëgg a interpeller Sénat di interpeller SEDA élection du am suñu amulee fichier kooku foog mu leer ma yokk ci nag képp ku nga xam ne ni conseiller Dakar nga képp ku nga xam ne ni da nga démocratie moo dee sa xol dañ lay ñaax dimanche le 4 septembre na ngeen mobiliser wu ngeen ñëw taxaw parce que ñoom ñoo xam nag lu tax ñu jël centre de vote bi teg ko mu nekk diggante gendarmerie Thiong ak commissariat central wante ku mel ni man damay siéger Sénégal ba Sénégal doone Sénégal ba tey man de musuma dëgg député maire di siéger dañuy siéger parce que lu ñu bëgg a sàcc ci élection ñun xam nañ ko ba ci suñu tëjee bureau de vote yi seen procès verbaux yi ñu bëgg a génn foog ne dañuy yëkkati ay enveloppe jox ko ñu ngeen xam ne ñoom ñoo ñu nar a toogal ci bureau de vote yi pour ñoom ñu signer ay procès verbaux vierges lépp xam nañ ko moo tax dañu tànn ay maire
tànn ay kàngam ci coalition bi ñoom ñooy ñuy toogal ci ñetti bureau de vote yi dinaa fa toog Bamba Fall dina fa toog Madiop Diop bu Grand Yoff dina fa toog te fichier électoral su amulee vote du am soxlawul nag ñuy def dessin vote moom du am soxlawul ñu ciy lam-lamee di day am du am du am parce que Dakar dafa am borom comme ñoom nag dañu bëgg ñu won leen ni que Dakar dafa am borom dimanche incha allah dinañ leen won ni Dakar dafa am borom te mbooloo bi ñun ñoo ko yor lenn rek lañ leen ñaax nañu organiser élection bi teg ko ci yoon fichier bi nag benn fichier moo fi mën a am mooy fichier 1098 électeurs képp ku nga xam ne nii nag génn nga àdduna dañ lay génne ci fichier bi képp ku nga xam ne nii tukki nga nekkatoo Sénégal wala yàlla dogal yaa ngi dem mag ñu génn tamit ci fichier boobu c'est le seul fichier qui peut être bon te ñun xam nañ fichier boobu su génnee xam nañ ñaata électeurs ñoo nar a voté xam nañ ko fu may daanelee nag di wax ne ni que kii di Khalifa Sall heure bu ñuy wax ni mi ngi ci benn commune suba ci heure bi dinañ xam exactement commune par commune su ngeen jëlee commune bu mel ni commune u Mermoz Sacré-Cœur damay joxe ay exemple 46 conseillers municipaux ñoo fa nekk ci 46 conseillers municipaux yooyu xam nañ ñaata conseillers municipaux ñoom ñoo signé parce que ñooñu dañuy nangu ànd ci stratégie bu ñuy teg pour le dimanche parce que dimanche dafa am nu ñuy ñëw pour voter am nu ñuy demee tamit dem taxaw di xaar les résultats donc dañuy wax lu ñuy wax pour ñëpp xam fu ñuy waxee fu may daanelee nag mooy am na kilifa ci ñun lu ñuy woowee ci wolof communicateur traditionnel nekk fii biir Ndakaaru di woo ay nit di leen di dig yenn yi ak di leen di wax ay wax ci lu ñuy wooyee ñun trafic d'influence kooku dañ koy ñaawlu ñu ngi koy ñaax nag ci yar ak teggin ci jàmm ak salaam na bàyyi lu muy def parce que su ko bàyyiwulee dinañ jël ay enregistrement teg ko internet parce que mënul doon kilifa bu mu doon fii biir Sénégal yoonam newul ci élection yi mu ne moom da ciy dugal loxo ci élection bu ngeen xam ne ni du ci candidat moom ci boppam yoonam newu si moom la ñu amoon lu ñu leen bëggoon jox ci ay information di ñaax tamit nag état bi na góorgóorlu ci taxawaayam parce que am na lu mën a ñàkk ci gàttal parce que nag confectionner un fichier de 1098 électeurs ça ne prend pas plus d'une demi-journée merci